match Sénégal bi gars yu bari lii la ñu tiit te lii nii dafa am lu gën a garaaw lu fa nekk mooy ñii. léegi yéen pour ñoom seen supporters yi ngeen yàq ñoom seen liggéey lenn rek ngeen mun a def man sama idée laa leen di jox yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci match bi ñoom suñu nee yu ngeen teg ci Youssou Ndour nga xam ne ñoom dañu xam ne Youssou Ndour Sénégal la dëkk dañ naan waa tur Youssou Ndour lu ko indi fii nii ñoom suñu nee yu rek supporters Sénégal yi teg leen ci Youssou Ndour maanaam comme nii Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour. sama gars yi man nag maa ngi bëgg a jaaxle ci réew mi kii Coumba Seye la tudd kii Philomène Ngom la tudd kii Cheikhouna Seck la tudd maa ngi leen di ñaan képp ku ma partagé vidéo bi soo amagul doom yàlla na la ko yàlla may su la ko yàlla mayee yàlla na la njëriñ jàppale leen ma ngeen partagé ma vidéo bi te yàlla rek tax ndax ñëpp jot ci quoi ñett ñii ñoom ñëpp dañoo réer te xamante wuñu xam ngeen ne kon loolu garaaw na quoi ñii bañ réeree def na ay 2 mois ñii def na 2 semaines mi ngi bëgg a ëppi loxo daal en tout cas jàpp leen si képp ki nga xam ne gis nga ko ngeen def ma signe damay bañ a joxe numéro bi TikTok di bloqué vidéo bi mais def leen ma signe ci commentaire yi nga ne ma gis naa ci kenn jàppale leen ma rek bëgg naa ñu feeñ ñoom ñett ñëpp balaa heure bii di jotaat ci suba yàlla na leen yàlla feeñal ci jàmm ak salaam. su dee kii la nag yàlla dafa def mu nekk muuma moom mënul wax mais mun na bind mun na lire xam ngeen ne ak aduna bi fi mu toll dëkk bi wóoratul jàpp leen si même su dee benn nit nga partagé ko vidéo bi ndax affaire yi mën a wër mu feeñ jàppale leen ma rek defal leen ma loolu rek.